أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew tey bàyyi xel seen ba am solo bi muy le grand secret wolof ñu ngi leen waxati asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ginnaaw bi ñu santatee yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi jaajëfal mboolem mbokk yi ni topp ak fu mën a ne tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci benn secret bu am solo moo xam ne mbokk yu bare bari dañ ñu koy faral di laaj mooy secret bayre rawatina bayre jigéen lii di secret boo xam ne bu yomb la waaye di secret boo xam ne bu wér a wér la mu jarri bu saxiix la maanaam bun def la defal ko ay nit muy loo xam ne jafewut te yomb naa def lool di secret tamit bu wér secret bi mi ngi nekk suyina li naas hubbu sahawaati minan nisaa wal baniin wal xanaatiril muxantarati mina sahabi wal fidda wal xayri musawamati wal anxaami wal xarsi zalika mataa xayati dunya wa daa inda husnu maab muy secret boo xam ne yomb naa def lool da ngay fexe ba bindu la ko comme ni ñu ko tënk ci kayit wi nii da ngay fexe ba bindu lu suyina maanaam boo bindoon benn suyina boo ñëwee ba ak ci baatu minan nisaa yi soo ko mënee mën nga bind lu jëmmi suyina rek 283 bu la neexee mën nga ko bind bu dee loolu dafay jafe ci yow nga fexe ba bind lu suyina li naas hubbu sahawaati minan nisaa yi wal baniina wal xanaatiril muxantarati mina sahabi wal fiddati wal xayri musawamati wal anhaam wal xarsi zaalika mataa xayaati dunya wallaahi indahu husnul maab aaya bi ngay bind benn yoon waaye nag boo koy bind soo agsee ci baatu minan nisaa yi ngay baamu xadadu farju maanaam farju boo ko baamu dafay nekk 283 farju mooy pay nga fexe ba bi baamu minan nisaa yi 283 àggale aaya bi boo mënee noonu baax na waaye bu dee boobu la da ngay fexe nga bind lu ko maanaam juróom-ñeenti kayit moom nga koy bindulu ñett yu nekk nga xooj ko maanaam da ngay xooj benn bi ñett yu njëkk yi fexe ba wut suuf soo xam ne ay jigéen fu ni dajalo moo xam suufu sono wala nga def ko ci boole ko ak ñetti doomi gura sangoo ko ñett yi si des nga fexe ba boole ko ak karawu jigéen maanaam am noo ko def loolu moom ñett yi nga xam ne moom moo ci des nga fexe def ko ci ndoxu Evian di ko naan bu la neexee tamit mën nga bind lu jëmi aay bi muy aay suyina nga bind ko 283 moo noppee nga wut gura ak karawu jigéen nga boole ko di ko jëfandikoo waaye mbokk yi lii secret la boo xam ne képp ku koy jëfandikoo maa ngi lay digal bala nga koy def na nga jéem a wut kaaraange ba pare doog di ko def ndax dafay secret boo xam ne secret bu doy waar la moom boo ko defee moom mu neex la wala mu naqari la faaw rek jigéen ñi dinañ la jublu lool bu dee amoo kaaraange nag boobaa mën ngaa jàdd te gënut. ginnaaw loolu di leen wax mbokk yi nga xam ne dañoo bëgg a def lu seet wala ñu bëgg a def lu listixaar moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew mën nañu contacter ci numéro yi muy 77 684 28 28 wala ngeen contacter ñu ci 668 28 28 bu dee ñu nekk Gambie ak li ko war ñu contacter ñu ci numéro Gambie bi mbokk yi nga xam ne dañuy doog a ñëw tey topp suñuy vidéo ñu ngi leen di ñaan bu ngeen abonné gut ci seen bi ngeen abonné tey gën a yaatal vidéo yi ndax vidéo yi njëriñ kese la te njëriñ moom mu gën a yaatu rek ci la gënee xam naa kon mbokk yi fii dañuy yem ak yéen ba ëllëg ñu dikkaat ak yéen ci beneen secret
wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf